naam xamone na ni dañu dajé waye xamone dañu bi ni lay amé manam ma ngi len di jotali nuyoo mbokki Touba di len jotali nuyoo mbokki Guinée di len jotali nuyoo mbokki mbokki Bar mbokki Bar moy dëkk bi nga xamni Cheikh Abdou Lahad mi ngi ko sos 1945 Serigne Mohamed Mustapha jox ko ci ndigal ba mu ko tambalé Serigne Mohamed Mustapha wuy ni Serigne Touba di Serigne Fallou wacce ligéy loolu mo jëlé Serigne Abdou Lahad bokki Bar mu delu Touba ba ngi leen di jotté ni également ñu ñëw wa Tawfiq barki bék ma nga fa wol suñu khalife général Serigne Cheikh Sidi Makhtar ñu ngi ñaan suñu borom mu doli ko wër té mu dol fanam ndigal la mu joxawon rek ci la dem moy tan rek lepp ngi ñew lepp ba sam ko ñu ko bé ñu ngi xëñ jaar ci Serigne Touba ci Serigne Abdou Karim ci fal borom na karima mu dalal ñu dal bu yaatu bu jéggi tay té lim bi wessul won la waye la ko tek ci taram ñu ñëpp ñi nekk fi waron nañ ci xol bu teul la ci mo ñu kon wax na lay ko leen ci am seen ci dara la fanan ci ko seen ñu sama bu xaar ci xam mooy so bu ñu ci xabar doon ko joge jaar na war jaar na njaay dar na chamel wala ko leen dara no fi mo ko ñu ñu ko wañi seen dajé bi fi nek amna solo ndax tay woné ni man ak wandar bu tuddu ñu leen té ndax ko té ndax ko dal ko mu waxé ko la bram ci ñu ñu téré mu ci mo réaction sama jabaru mbakk té di amul kenn ku ma ci waxal ni ngay doxalé wala ni ngay jaar wala ni ngay xati waye fañ ko té yéni and ak man té té saxal lu su ko té té forcé lu té ay choono kessé mo la ci fek ba ñu tambalé nak ba lay joy ngeen ko tawat ngeen ko xamna da ngeen fi nekk ci seen biir ke wala ci seen ko mu wër bu ci tagé waye ngeen nangu rek ñu tok ñu and ndax suñu jëma tax ndax suñu jëge mo tax xalé na ci kalamo waye nak ñu ci dess yëp mo ci kanam jëlé ci kanam rawu ñu ba nga xamante ni mbir bi xew na man wax dëgg yàlla xaw ma ci benn tiis ndax dama jàpp ne président de la APR président de la République ba jàpp ko jotee man maa ko jàpp man maa ko jàpp moom jàpp moom bu fekkoon moo ma jàpp man na ma bàyyi man maa ko jàpp néwu ma jàppale ma man maa ko ne dinaa la jàppale te ba tey néwu ma ko dootuma la jàppale kon na xelam dal bu fekkee titre ba titre bi nag yóbb ko foo xam ni delloo si xelam bi yées na moo tax ma ne ko woon di seet jenn bu yeboo nga yeewu balaa mbir mi jot ndax bu mbir mi jotee boo yeewu boo moytuwul doo fekk daa fekk ñutti da daan toog yeewu nag daw daw ca ba ngay ami tànk te seen bi ñu xasaw na sa doomu day moo koy wax nit ki boo ànd ak moom te ragaloo ko rusuloo ko di sonn ci moom suba moom mu dee ba ca bu waree séddale nga fexe ba doo ko fekke di xaar lu mu yaakaar ni mooy sa dayoom jox la wàccoo ak moom waaye ba mu des di nga xam ne mooy tur waa jëli ci nee naa leen ci tubaab fii laa nekkoon bi ma tëye foofu mag a mag a mag a mag a mag a gën a mag ci Zaïre déglu leen may woowee di laa ci numéro bu ko jotee naas tuuti Ousmane Dom woo ma ci boppam waa président nee na nga jox numéro baax pour ñu woo ko ñu koy yokkal
s'il a dit, calmement. Dans les lieux, on remonte entre nous. Gagnez les armes, les gars, sont les sentiments. T'as le moral de la gare? Alors, dimanche, à la télé, à la robe, à la famille, à Djibouti, 22h, la journée. Je pense au calmement. Comme c'est le Seigneur qui fera gagner les armes. Alors, c'est nous, ça va. Mais là, ça va être conclu. Finalement, Marie est là. Ah, on ne peut rien d'accord, on ne peut pas faire des choses. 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 Là, André, il faut que nous fassions. Moi, si nous André, nous avons dit que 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 nous kassane ko sama bañ ko kassé dégg ni saxna ci mon lenex ndax lama doon da ci bi man mako xam waye bës bu melni la doon xaar ni dana am bës nak dama koy may jox ci dama koy may di boko yakamte rek du dal di day dal di day dal di compliqué wala ñu ko soor ba nopi di doli xam amna problème soore kay lay tek ci ni dal di jël mu ba gën ni tek ci kaw bu la nexé dal di ko do ko wañi xal ay bu ko le ba gën rek ya mo problème donc la mu koy wax moy li ma dima sama bok alpha si joré France nek ci CCR bu France ñew TV sen jotaay mu nek ci mom ay ciolo yu metté metti ndax ñoom andaluñu ak man fu nek ci France andaluñu France Paris ay jotaay yu bare bare dem nañu Marseille dem na ñoom Montpellier dem na ñoom Saint-Étienne dem na ñoom Lyon dem na ñoom Dijon wa al Espagne de cette place je sais wal dire wa Italie je sais wal dire vous faites comme donc suñu parti bop rek en 10 minutes mon na sauf parti politique do amul ben to en 10 minutes 10 minutes rek mon na waxu dank préfecture déposer statut demande de réciprocité parti politique waye dina lu jabu nga am sa xalat bop ko ko def ci la ñu jabu ñun wax danaka moy suñu métier da mi fay di wax ay nit kon bu wax suñu ñu bopé doté dari mom ni koy wax dari dem ni ko wax mena la jam ci ñu wa japp na ni ko mëna ak té jëlé na ko ci la tayé ni na ko dal ak directoire xam na ni ray na ma ko xam na ni titre ak qualité taxul ma andal mom xam na ni man japp na ni nek militant simple moy grade bi nga xamni mo gëna kawé ci parti bi nga xamni sox nañ ko parce que bu ñu ko liggé bu ñu doon dara ñu ay yoon yi yoon yoon la ñu amé ci baax ko am non parce que on a des grands militants aujourd'hui comme on regarde dans le rôle des grands militants on est militant simple dama di mel na ko xamni ñoo rek bëgg nek ci ñu ñu wax defar ولا شعر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. يعني تقول شو ساس؟ أم غراب يا صعب يا أبون. لكن ده كان موقع بقول لك بقول. وايد لو اسمه جيب لي. دوم أم غراب بوجيب بوسن بقول له غراب بوجيب تاني كده خلني تشرول إلى المية كده. تنا أنا بيجي كم ميلي تام. كون تيجي فنا ميلي فتحي نلعب فنا ميلي فتحي ميتان. دي تحاول في نيو ko fer xamni nak fofu luñu wara mëna yam ci andando ak ko xamni bëgg na nga and ak yow wala fofu luñu mëna yam ci andando ak ko xamni bu gëtul nga and ak yow wala ko ba ñu dañu soir fi wala fenen fu gëna yaatu dafa ra benen doxi lolu jobul kenn te kenn tere ko kenn waye da na mu ñu ci ndigal metti na nak ci yeen waye na la len ñaan ngeen nangul ma ndigal lolu tek sama kaw ndax mu gëna woyal ci man ndax bu ñu sey ci rek dana metti ci man waye bu ngeen ko nang bu ngeen mako nangulé rek dana gëna yomb te kon fu ñu jëm inshallah leer na
Il est un point qui a quand même été agité et pour lequel je dois apporter réponse à la grande satisfaction de mes amis de Saint-Denis. Chers amis, j'ai entendu parler ça. Tu n'auras pas besoin de me forcer la main. Je serai avec chacun d'entre vous pour briller, Inch'Allah, si Dieu nous porte vie, le poste de maire. Cette ville-là, à qui je dois tout, et cette ville m'a tout donné.